Keman TV mo len di mayit na fle du jour ak Serigne Abdoullah Keman. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Mbokk julidi, mbokk talibe, ñu ngi len di nuyu bu baax baax, di len siyaré, di am mbékté bu baax ak contenté, di am mbékté bu baax togaat fi tay fasiyene andil len nafilé yi nga xamné ñong koy tukhalé ci Qurratul Ayn fi ci studio Keman TV. Ñu ngi len di nuyu bu baax baax, di len siyaré, di am mbékté bu baax ak contenté ci top gi ak safo gi ak faalé gi yépp. Tay nak ñu bëgg fas ay yene andil len nafilé yi nga xamné ñong koy tukhalé ci Qurratul Ayn. Serigne Chouaib Mbacké radiyallahu ta'ala anhum wax né gudi tay gudi fukel gi tay ak juroom ñett ku ci julli fukki rak'a bu ci ne fatiha ben yoon, sabbihisma ben yoon, qul yal kafiruna ben yoon, qul huwallahu lu ci ne ben yoon, melne ne ko mom aduna ak li ci biram ba nopi dundale ko ci yoonu yalla, harfu ci ne des na ko ci tabaxal dekk bu reey ci aljana, melne ne itam ko jaamu yalla juroom ñaar fukki at yo xamne dako yendo wor fanane ko julli, melne ne itam ku jang alquran temeri yoon aj temeri yoon umra temeri yoon, te des na ko bindal tiyaba jo xamne yalla rek mo xam, te bala genn aduna dana gis keureum ci aljana, te bu bis penc ba dana du gis lu mu ragal wala it du gis lu kay jaqlo ba bu muy tabbi aljana. Nafile gi nak gatt na lol, bari na njariñ, ñoo ñaan ci yalla kep ku ko def yalla ngi tafe tasek tawfiq sunu borom subhanahu wa ta'ala. Ñaan ci yalla Serigne Chouaib Mbacké radiyallahu ta'ala anhu sunu borom bi yok ay leeram tasun ci barkem ba yene ju mu ci am ci julit yep rek yene joji yalla nako yalla depp ci kawam ci katanu yalla ku mbaxam daraje rasulullah sallallahu alaihi wasallam ak mbollem julit yep ak talib yep, di sante itam kep ko xamne rek yaangi safo liggey bi ak diko top, ñongi lay sante bax di la gëreem, di ñaan ci yalla kep ko xamne def nga ko niñu ko waxe, ñongi ñaan ci yalla lepp ci mborom del rek yalla nako yalla defal ci katanu yalla ku mbaxam ñu bokk julit yep ak talib yep. Wa alaykumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jere ngeen jef ngeen balu wax.